salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci at mu bees mii ñu dugg ci guddig ajjuma gi di ko teeroo nag yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. muy bis bu tolloog liñ doon dàkk te di ko séenu muy bisub xaside yi xasaayidi Seexul Xadim yi te Seex Muhammadul Muntaxa digle woon ko yaakaaroon nañ lool ne bis bi lay taseel kon nag tawféex yu baree bari amaan na ci ndax li sëriñ bi wax ne suñ borom may nag ko ci yowmul jumaati kon bu at mu bees mi teroo bisub ajjuma guddi gi ci jëkk di guddi gi ajjuma loolu war naa gën a rafet loo njortu ñëpp waaye war naa dolli it ab soññee waaye soññee it ci gën a fonk xaside yi ndax xaside yi li ci ab salaatu al nabi la waaye gën a fonk it salaatu al nabi ndax da nga at mi guddi gi ci jëkk dañuy wax ne guddi gi ajjuma boo jullee ci yonent bi da koy déggal boppam tontul la boppam geneen guddi nag malayka da koy yëg mu delloo la ab nuyoo waaye guddi gii moom boo ko nuyoo rek mu fay la jaar sa tur ak sa tur waajur kon nag da nga at mi moom guddi gi ci jëkk guddi gi ajjuma la ku ko man lu mu man ci jàng def salaatu al nabi na ko def lu mu daa def na ko yokk ci sama laabiire waaye du ndigal du ma ko sañee joxe ndigal waaye sañu ma laabiire nag sama bokki taalibe xasaayid yi nga xam ne it dafa jagoo salaatu al nabi lu mel ne maraqib mafatihul bishri taysir ak sama xasida gi nooru daarini bidayatul xidma muqaddamatul xidma yooyu yëpp nga xam ne muqaddamatul kubra yooyu yëpp soxra yooyu yëpp ay salawaat la lu ci waaye mën a jàng yokk lim ba rek na ko def waaye ñu fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa te ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ba ay mébétam ak yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi mu defe ko ni mu ko bëggee te ñaandu ko ak moom kon nag noo ngi soññee ci bis bi rek ndigal ñëw na bis bi egsi na ndax dugg nañ ci guddi gi kon kenn ku ne na jàpp ne mën naa tàmbali liggéeyam ndax lim doon nekk egsi na kenn ku ne na fas yéene noogu ne rek mu sarse ko ba mu fees dell ba buy dem yóbbaaleel ko loo xam ne bu ëllëgee bu ko fekkee dana xam ne yóbbal bu mat sëkk ab yóbbal la te doomu aadama day jëkkalanteeg boppam ndax bis bu ne muy gën a jege dee te noogu ñëw ba dem du ñëwaat perte nga googu boo ci deful lu baax kon nag jëkkalanteeg nooyi ba di ci def lu baax moo gën bàyyi ko mu widd dara bancaane waxuma laa nag di ci defub safaan kon nanu gën a góorgóorlu bu baax jàpp naa ni itam bis bi nga xam ne ndigal la ndigal yëpp a neex murit yi waaye ndigal lii bokk na ci leen gën a neex mooy ab murit ku ko ne woo naa la ci njàngum xaside mooy rek suñ bokki pël yi woo nañ leen ci naanum soow wala naanum meew liñ koy baaxoo waxee dañ nañ ci fekk bu yàgg kon day mel ne ndigal la loo xam ne yàkkamte woon nañ ko te dañ koy bëggee taalib bi yëpp foofu lañ ne kon nag noo ngi fasaaleel ñëpp di ñaanal ñëpp kenn ku ne fu mu mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew donte wenn bayit la ñu yéegal la ko ci mel ne jàng fulkul ma soon ba mu jeex te loo ca def Sëñ Tuubaa nangul la ko fa nga toog kon xaside gii may bëgg a jàng damay mel ne dama ko jàngaleel murit yëpp ngir barkeeloo ko ci guddi gi ak bis bi tàmbali liggéey bi bismillahi rahmaani rahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhika alkarim qawli taiban ilayka bi astaghfirullah bi astaghfirullah alazima wa atub ilayhi min dawahirin wa min ghuyub sa'altuhu bi haqqi wajhillahi maghfiratan min jumlati almanahi tubtu lahu min jumlati alsaghairi ma'a alkabairi wa min damairi ghafiru lighfir kulla ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma
فهمني العلم وسدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة اكشف لي الأسرار والخوامضا يا خير من كشف سرا غامضا لجمع جميع ما تفرق لدى قطي من الخير وسف القلدا لي قد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتعصما قلميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بشر كل من يتوب وللظواهر أب مع الغيوب قبولا أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. barke Seexul Xadiim